ñun jàngalekat yëpp rus man en tant que secrétaire général de syndicat sama xol daf ci jeex parce que li ñuy def ni affaire yabaate la ñoom mënuñoo jël jàngalekat yi nga xam ne ku ci nekk fa ngay jàngale ak sa morom bokkul ñu jël ay bus di ñàkkal fayda jàngalekat yi di leen won ni yéen du ngeen dara alors que jàngalekat yi ñoom dañ daan voyager te kenn du leen xamal dara ci sutura ñu ci amul ay oto dem dugg ci oto yi jël seen i 7 places tey ñu leen di convoyer ci ay bus Dakar dem di leen ñàkkal fayda jàngalekat yi nga xam ñoo ngi yore seen i oto ñu bañ leen a jox laissez-passer pour di leen tuutal ak di leen ñàkkal fayda parce que président Macky Sall ak nguuram weeguñu jàngalekat yi te pourtant ngi jël laissez-passer yi jox ko ay nit ñu tekkiwul dara ay député ñoo xam sax ay politiciens wuyaa yu tekkiwul dara lañ donc moo tax suñu ministre moom la ñu njëkk a waxal moom Mamadou Talla nga xam ne maa ngi ko tuddee ndondi bu ñu daakaande moom xamul lu xew ci njàngam ndaxte moom dafa nekkoon France yore ay association moodu ñu gañe nguur gi woo ko di jox ko njàng mu koy jiite te moom xamul dara loolu moo tax suñu xol jeex na moom nag ministre éducation mën na koo def ndax ay doomam nekkuñu fi moom fii ci Sénégal célibataire la fi famille am kenn nekku fi donc su ko neexee tey muy ñàkkal fayda njàng meeg njàngale mi mais ñu ngi leen di xamal ni li ñuy def nii d'accorduñ ci tey d'accorduñ ci ëllëg buñ jógee jël jàngalekat yi yóbbu leen ci yenn département yi largué leen fa ba noppi ñoom jàngalekat yi war a dese lu mat juróom-ñett fukki kilomètres wala juróom-ñaar fukki kilomètres pour dem ca fa ñuy jàngalee ñu ne leen caravane bi mënta àgg foofa léegi jàngalekat yi bu ñu demee ba foofu lu leen di yóbbu alors que ñoom état d'urgence bi mi ngi continuer di wéy damaa bëgg président Macky Sall jël ay responsabilités am école yi mënuñoo dox ba noppi état d'urgence bi di continuer na lever état d'urgence bi jàngalekat yi dem voyager nañ daan voyager jàmm ne ñooy parce que bi feebar bi commencé ak léegi ak cuune lañu wone Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baolinfo.